mbokk ñi ngi leen di nuyu amaan nañ bégte lool di kaate yéen ci xibaaru météo yi comme démb ni ñu ko tàmbale woon ci wàllu poussière bi poussière boobu mi ngi fi ba tey poussière boo xam ne dafa jóge ci côté désert bi wàlli dugg di biir réew mi daal di commencé dugg ndànk ci géej gi mais dese na ba tey ci côté sow réew mi ak digg réew mi loolu nag na commencé di wàññeeku à partir de suba ànd naag tamit tàngooru guddi boo xam ni maanaam mi ngi commencé ñàkk a sedd parce que sedd bi nga xamoon nañ ko ci guddi gi jàpp ci fajar gi xaw naa yokk tuuti température ba tax na bëccëg yi nañ am ay température yoo xam ne nag jéggi tuuti fanweeri degré ak juróom-benn nañ ko gis bu ci kanamee ñu gis nataal niir yi ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay niir yu xaw a yem am nañ ko ci géej gi niir yooyu nañ commencé di wàlli ndànk di dugg ci réew mi daal di jàpp côté Mauritanie jël ba côté frontière marocaine bi loolu nag ay ngelaw lu féex nañ ko am mu daal di jëw ci géej gi gën a teew nag ci diggante Ndakaaru ba yàpp tuuti côté Ndar ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci ñu xool lan lañuy am ci wàllu seddaay guddi gi seddaay guddi googu fi muy gën a fesee mi ngi nekk Fatick ak Louga ak fële ca Podor Fatick na am fukki degré juróom ñaar Podor am fukki degré juróom benn mais fii gën a sedd mooy Louga na am fukki degré juróom fii gën a ñàkk sedd nag fii nag Tambacounda na am ñaar fukki degré benn fu mel ni Kaolack tam na am ñaar fukki degré benn daanaka du am sedd Kédougou na am ñaar fukki degré benn Ndakaaru dina xaw a sedd tuuti mais dina xaw a des tuuti par rapport ak Podor ak Dagana parce que Ndakaaru na am fukki degré juróom-ñeent bu ñu nee Bandar na fukki degré juróom-ñett foo tey penku réew mi diggante Matam ak Bakel foofu nañ fa am fukki degré ak juróom-ñeent bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag nañ xool temps bi nu muy évoluer ci wàllu tàngoor bi ak ci wàllu niir yi tàngoor boobu dina commencé am ndànk-ndànk ci digg réew mi mais fi muy gën a fesee mooy diggante Sédhiou Kolda ak Kaffrine foofu na am fanweer degré juróom-benn daanaka du tàng bu baax nag tax sa amagul ñeent fukki degré mais mooy gën a tàng Ndakaaru parce que Ndakaaru na xaw a feex tuuti tax na am ñaar fukki degré ñeent parce que ngelaw li nga xam day jógee géej moo fi nekk ba tey jàpp doog côté Ndar jël Lompul jël côté fële ca Ndakaaru côté Casamance nag fanweer degré juróom lañuy am Ziguinchor fanweer degré juróom benn comme ni ma ko waxee nañ ko am Sédhiou ak Kolda penk bi na am fanweer degré ñett Bakel ak Matam foofu nooy xaw a tàng tuuti ak Kédougou ak asamaan sam pareen say mu am ay niir pareen say tamit jant bi fenk mu baax li ñu gën a ñëwaat nag comme ni ñu ko waxee woon démb ab attu ci ab uul maanaam gànnax boo xam ne ñu ngi koy xaar à partir de alxames ci 29 janvier 2026 ci wàll à partir de 18h gànnax boobu nag intéressé côte nord bi yëpp maanaam côte sénégalaise bi di ko deneen Ndar Ndakaaru ba côté ba Casamance donc gànnax boobu nañ ci bàyyi xel parce que gànnax boobu mën naa dem ba ci ñetti mètre sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej ñi nañ bàyyi xel bu baax ci artu boobu ANACIM na ci dikkaat ak yéen di leen jeexal ci yeneen xibaar donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme ba information yi gën a ràññale ñu ngi doon jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam